dañuy fàttali tuuti ci li jàlloon ndax waxoon naa leen ne aadama day bi ko yàlla bindee ba noppi dund na ci kaw suuf lu toll ci junni at wala junni at ci manki tuuti wax naa leen itam bi muy faatu wax nañ ne limu doomu aadama yi mi ngi tolloon ci ñeent fukki junni nit bi mu fi jógee nag li waral yàlla sunu borom di yónni ay yonant ci jamono bu nekk ñaari doomi aadama yooyee nga xamante ni ne ñoom ñoo njëkkoon a rayante ci kaw suuf ba tax nañ ko tàmmali di def la malaaka ya waxoon sunu borom bi leen ne sunu borom bi boo bindee ay mbindeef fiiru ñun di doomu aadama day tuur deret lañ fay nekk ak a yàq loolee malaayika yi waxoon borom bi te yàlla gën leen koo xam mooy wéy nag ginnaaw bi fi aadama jógee xam ngeen ne aadama keroog bi muy wàcc liggéey dafa fekkoon mu bindoon am ndénkaan bind ko doomam di ñuy wax siisa siisa yor loolee ak ñam jamonoonteloon ba seen dund jeex ba àgg ci ka ñuy wax Idris doomi Mahlayalum xaynaanum Anus moom siisa Idris itam keroog ba mu yéege asamaan ba léegi ma nga fa wàccagul moo tax fii lañ denc Idrissa duñ ko dégg kon Idrissa bokk na ci ñi nga xam ne kenn dencu leen ci suuf si amuñu bàmmeel ci suuf ndax ña nga asamaan yàlla itam di yónni ay bindeefam jamono ju nekk rek mu jël benn yonant yónni ko ca ñoom mu yonantu xeet woowa kon yonant yi fi jàll yépp yonantu xeet wañ bokk lañuy doon ndax ki bokk ci ñoom moo xam li ne ci ñoom moo mën a dindi itam la ne ci ñoom ci kaw mu soob yàlla moo tax yàlla di yónni ab yonant ci aw xeetam bi fi Idrissa jógee jamono ji di wéy nit ñi di gën di dëng ñiy baax it di baax ba yàlla yónni yonant bu ñuy wax Nuux waxoon naa leen ne Nuux bokkoon na ci yonant yi gën a gudd fan junni at yi manki juróom fukk dund na ko li ko topp weesuwul juróom ñett fukki nit kon yàllaay doxale nu ko neex te la ko topp matul juróom ñett fukki nit kon ak dëgër bopp yàgg na ci doomu aadama kenn nu ko fe jële mujj muy ñaan yàlla bul bàyyi kenn ci suuf si ndax ñii kat dafa mel ne lu ñuy gën di yokk rek seeni kàccoor di gën di yokk waaye àdduna it di dox bañ agsi ci yonant bu ñuy wax Ibrahima nga xam ne waxtaanee guñ ko waaye yonant yu ci bari mooy seen maam Ibrahima nag ñi nga xam ne nekkul seen maam ñi ci gën a ràññeeku mooy yonant bu ñuy wax Saalix ak bu ñuy wax Luut ak bu ñuy wax Huud ak bu ñuy wax Noox ak Idrissa ak Siisa ñooñu Ibrahima du ci maamu kenn waaye Ismaayila ak Isxaaq ay doomam lañ Yuusufa ak Yanqoba ak ñi jëm suuf ñépp ay sëtam lañ ndax Luut dafa jamonante ak Ibrahima moo tax ñaan la keroog bi malaayika yi ñëwee di alagi waa kër Luut ca kër Ibrahima lañ jaar door faa jóge dem kër Luut kon jamononte nañ te yonent yu bari it dañ daan jamonoonteel ndax Ismaayil ak Isxaaq ñoom ñaar mag rakk lañ Ibrahima mooy seen baay Yuusufa ak Yanqoba itam ku ne xam ne jamononte nañ ndax Yanqoba bi Yuusufa nekkee ab buur Yanqoba dem seeti ko ñoom ñaar dundaat nañ lu toll ci fukki at ak juróom ñaar ca pale ba te buur ba nekkoon Rayaan ibnu Walid ba ni Rayaan ibnu Walid nelawe Yuusufa di buur ba waxoon naa ne Yanqoba ab seex la woon seexam mi ngi tuddoon Is moom boo ko toppee mooy maami Ayub ibnu Amos ibnu Taarix ibnu Ruum ibnu Is ak Yanqoba ñoo bokk ndey ak baay doon ay seex bokk benn bis bi ñu gaañoo bi ñu denc Yanqoba lañ indi Is kon gis nga boo toppee Is mi maami Ayuba day delluwaat ca Ibrahima ndax wax naa ne moog Yanqoba mag rakk lañ wala ay seex lañ te Yanqoba Isxaaq Ibrahim Sulkifli itam bu leen fàtte ne doomi Ayuba la Daawuda ak Suleymaan baay ak doom lañ Haaruna ak Musa mag ak rakk lañ kon Yanqoba jamonante ak Yuusufa ginnaaw bi nag bi Yanqoba faatoo Yuusufa dundaan na lu toll ci ñaar fukki at ak ñett ginnaawam
door a nelaw bi mu nelaw itam toll ci téeméeri at ak ñaar fukk kon yusufa wax nañu ne bi muy nelaw ay atam ci téeméeri at ak ñaar fukk la toll loolu itam jaaroon nañ ci waxoon naa leen ayuba moom itam ca Room la nekkoon ak dundam mi ngi tolloon ci juróom-ñeent fukki at ak ñett muy 93 ans ginnaaw bi muy faatu nag dafa bindoon bàyyi fee ku ñu wax xawmal waaye nag ki ko wuutu mooy Sulkifli moom ayuba Sulkifli mi leen waxoon léegi kon Bisr la tuddoon ñu koy woowee Sulkifli moo ko wuutu nekkoon ca Saam daan fa woote ba dundoon ci lu toll ci juróom-ñeent fukki at ak juróom kon moo ëppalee baayam ayuba lu toll ci ñaari at rek ci dund ndax moom dund na juróom-ñeent fukki at ak juróom baayam dund juróom-ñeent fukki at ak ñett bi mu xamante ni ne moom Sulkifli nelaw na ca Saam ku ñuy wax Abdaan ko wuutu ginnaaw Abdaan jamono di dox agsi ci Sohayb yonent yàlla Sohayb itam jamonante woon na ak yonent yàlla Muusa ndax keroog bi nga xam ne Muusa yaroon na kër Firawna ba màgge fa ba rey Qaanuun moomee te Xasxiil waxoon ko ne ko Firawna mi ngi lay wërlu te bis bu la jàppee dana la rey Muusa ba mu dawee dem am juróom-ñetti fan ci àll bi ma nga tere ji kër ku ñu wax Sohayb bu mu yonent yàlla Sohayb tam mayoon ko doom ju ñu wax Safora joxoon ko aw yat te ba muy delluwaat yàlla def ko ab yonent kon Sohayb gorob Muusa la woon Haaruna ak Muusa it ñoo bokkoon ndey ak baay ku ñu wax Maryam di seen mag seen yaay itam ay tur yu bari la am Najib Yunaaji ak Yuqaabil ñetti tur yépp doon nañ ko woowee yaayam moom Muusa Imraan mooy seen baay kon Muusa ak Haaruna mag ak rakk lañ ñook Sohayb bu jamonoonte nañ Muusa it nag ay atam mook ati Yusufa ñoo tolloo ku ci nekk dund na téeméeri at ak ñaar fukk mboolem yonent bu fi jaarit nag ñii dañu lay gëm ñii weddi la ku ci nekk rek ak ña la weddi ak na leen yàlla alage waxoon naa leen fi yonent yàlla Saalix ak giléemam ga ak nañu alko waxoon naa leen fi tam yonent yàlla Huud ak fañ mujj Seydina Muhammad mi nga xam ne moom rek lañ yónni wut ci ñoñam moom dañ ko yónni ci bindeef yépp muy Seydina Muhammad kon mooy caabi yonent yi moom bi mu dikkee yàlla da ko yónni ci ñépp ñee kenn ku ci nekk dafa am ci ñu la yónni waaye moom dañ ko yónni ci ñépp buñ xoolee ci la jiitu woon ginnaaw bi fi yonent yàlla Yuusufa jógee doomi baam yooyu nga xamante ni mooy Yahusa ak Laawi ak ñoom Bunyamin ñoom ñooñu yàlla da leen a defaloon ak nguur ak nubuwate mooy ak yonant xeet wi nga xam ne moom lañuy wax Yahusa njabootu Yahusa gi di sëtam yi nga xamante ni mbokk la woon ci Yuusufa bokkoon ca ña ko doon dugal ca teen ba Yahusa moomu ay sëtam ci la nguur gi doon law di wéy Bunyamin moom nubuwa gi di ak yonant moo nekkoon ci ak njabootam waaye nag bi ñu demee yàgg dund lool dembam yàgg ñu topp saytaane mu dem ba la nga xam ne moo fi desoon ci ak yonant wala li fi yonant yi bàyyi woon ñu doon ko caaxaane buuree di fo ba yàlla faf jéppi leen xañ leen nguur ga xañ leen nubuwa ga te mooy yonant ga daan am ci seen biir di sët Yanqoba yooyu ñu toog ab diir bu yàgg ñeneen yor nguur gi di doxale neneen noo xamante ni ñoom ñi sañuñu ko bañ te ñoom ñoo ko njëkkoon a yor waaye dañoo sàggan nga xam ne bi fi Yanqoba jógee ak Yuusufa ñoom diine ji ñu fi bàyyi woon dañ ko doon caaxaane di ko foye nguur yi di fo ba yàlla nangoo ko ci seeni loxo jox ko ñeneen ñu bokkut ak ñoom am na ku ñuy wax Taaluuta moom ab buur la woon waaye nag ab jullit la woon mi ngi jamonante woon ak yonent bu ñuy wax Samwil Taaluuta am na keneen ku nekkoon ca wet ga ku ñuy wax Jaaluuta
kon diggante Taaluuta moo amoon ak Jaaluuta. Jaaluuta yéefar la, Taaluuta ab jullit la. lii nag mi ngi am njëkk Daawuda di nekk ab yonant. waaye Taaluuta mii wala Jaaluuta mii nga xamante ni moo nekkoon buur bokkutoon ci sëti Yusufa yi. mu yor nguur di ko doxale nu ko neex, teguñu ko ci diine, teguñu ko ci xam-xam, ku ci nekk nan la soobee da ngay dox jamono booba. am fa yonent bu ñu wax booba Samuel, ndax yonent yi dañoo bari. doonu ne yonent yi yépp la yàlla nettali Seydina Muhammad wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. kon minhum man xasasna alayka yàlla dafa wax Muhammad ne ko lu jiitu ngay ñëw dama yónni woon ay yonent yu takku yu bari. yonent yooyu am na ci ñoo xam ne dinaa la wax ci ñoom ak seeni mbir, waaye am na ci ñoo xam ne duma la wax ci ñoom dara. kon yonent yi amoon bari woon nañ. Samuel mi nag ab yonent la woon. benn bis waa bànnu Israël ñoom ñëpp daal di réccu nag daal dem dajaloo dem ca Samuel. te booba fekk na Taaluuta mi nekkagul woon ab buur, waaye nag ab uude la woon boo xam ne da daan liggéey juboon lool di lekk aw ñaqam. waaye Jaaluuta moom buur la woon. bi ñu demee ca Samuel tànn ko ñun dey dañoo amoon nguur amul nubuwa, sunu càggante nag moo nu ko xañ. ñu bëggoon nga ñaanalaat ñu amaat buur bu jub di am yonant bu jub. Samuel daal leen di joxoñ Taaluuta fekk booba xeeb nañ ko. fekk Samuel mi bokkutoon ci sëti Yahusa, bokkutoon ci sëti Laawi, waaye ma nga bokkoon ci sëti Bunyamin. ñu ne ko waaw ñun ñi ngi la ñaan nguur gi bawoo ci sun maam Yahusa, bu ca munta bawoo mu dem ca Laawi. nga tànnal ñu koo xamante ni ku doyadi la, koo xam ne simple uude rek la. bu xëyee fee lay toog, ku saw dal yàq moo la koy defaral, ku am ab der moo la koy wullil, nu mu nekkee buur. mu ne leen man nag ab ñaankat rek la, yàlla mooy ab dogalkat. te loolu ngeen ma ñaan naa ko yàlla dogal na ko ci kaw Taalut. te mayug yàlla nag kenn du ko xëccoog moom. kon saa yu ngeen demee ba gis nguur ga rek teel leen koo nangul. yàggul dara rek Taaluta nekk buur bu bari mbooloo. Samuel di ab yonant, Jaalut di ab kàccoor yor mbooloo mu bari. booba Daawuda ab xale la woon, toll ci fukki at ak ñett jàpp fukki at ak juróom. benn bis nag njabootug Taalut war a jàkkarloo ak njabootug Jaalut xeex. wax naa leen ne Taalut ay jullit lañu, Jaalut ay yéefar lañu. waaye Jaalut nag mi yéefar bi yor na mbooloo ma bari boole kook doole ak xel, notoon ñu baree bari nag. Taalutu mi itam yor na mbooloo moo xam ne ay jullit lañ, ndax Samuel moo ko ñaanal. yàlla digal Samuel nag ngir ñu war a dem xeexi je ak Jaaluta. benn bis Samuel daal di dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi, daal leen ne léegi nag dañoo jote ndigal bu bawoo ci borom bi ngir ñu war a jàmmaarloog noonam bee di Jaalut. kon nañ ñëpp wàcc ñu def benn xare dem janloo ak ki nga xamante ni moo di Jaalut. bi ñuy waaj bay dem nag yàlla yebal Jibril moo xamal Samuel ne ko bu ngeen waajee bay dem di ngeen romb ak dex ci yoon wi. mu ne ko dex gi lu mu neex neex, lu mu sedd sedd, lu ngeen mar mar bu leen ko laal. lu dul kenn ku ci nekk
as ci benn as nga guux ko naan. bam ko defee Samwil daal di koy wax Taalut wax ko njaboot bi ne leen ñoo ngi dem ci xare waaye nag nañ jëfee ndigal li mooy bu ñuy dem danañ romb dex gu sedd te neex aw mar danañu dab waaye ndigalal yàlla li mooy dex ga bu ci kenn weesu as. fekk booba Daawda mu ngi ci seen biir ak mbooloo mu bari. mbooloo moo gis nag dana am ñu ci dëgër bopp bi ñu demee ba nga xam ne jub nañ ndox ma nga xam ne saytaane da caa laxasu dafa seral ndox ma ba mu sedd guy nga xam ne cóolal li bu la dëngmale rek doo bëgg lu dul naan bu defee seenu mar nag mu metil ko lool ba nga xam ne foo ko takk weesu na ko. ñu bari ci ñoom daal dëgër bopp lañ leen waxoon ban demee ba gis dex ka nag cóolalu seddaay ba dëngmal leen ci seen mar woowe ñu bari dem ca ñoom dëngalu di naan mboolem ña dëngalu woon doon naan rek laata ñu egg seen pas-pas dafa rocceeku ñu dëpp wàññeeku demuñ ci xare ba bam des 300 nit ak fukki nit ak ñett te loolu li koy firndeel mooy xare Badar bi jullit ñi demee di xare ji dem ba ca yoonoo ñam itam lu mel nii dal leen yonent bi dafa taxaw jàkkaarloog ne leen seen limub tay bi day toll ne limub Taaluta ba muy xeex yi ak Jaalut 300 nit ak fukk ak ñett. kon gis nga ndigal loolee ñu wàcc moo waral ña wàcc ndigal la ñoom dañoo génn ci diine ca saasa demuñu ñoom. mbooloo mi nag àndandoo war a dem jàkkaarloo ji ak Jaalut. bi ñuy dem ba génn dëkk bi Daawda romb ay doj fekk Daawda xale la woon waaye ku mënoon a laspeer la woon jam rek la daan liggéey. mu dégg xeer wi di wax ndax suñu borom ma wax lépp lu mu bind da koy sàbbaal ñun doomu aadama rek ñoo ko dul dégg. doju daal di woo Daawda ne ko man dey ab jaam laa ci jaami yàlla yi bis boo ma xeebul ba jël ma def ma sa àndaale danaa la jàppale ci sa xare bee ba nga jële ca ndam. Daawda daal di rocceeku ndànk dégg na kàddu xeer wi mu daal di sëgg ne cas xeer wi daal di dugal ci li nga xam ne moom la yor denc ci yi muy xeexe daan ne cël boole wi ci wax. bi ñaari armée yi dajee nag ca bayaal bu yaatu ba ñu war a jàkkaarloo Jaaluta daal di dikk taxaw ci digg bi daal ne Taalut ngir ñu yombal xare bi sa mbooloo na ne yayet arrière sama mbooloo na yayet arrière ma ne cëpp ci digg bi nga ne cëpp ci digg bi maag yow ñu jàkkaarloo rayante ku man jël sa mbooloo morom bu defee kenn mbooloom bañ a wàññeeku. ndax Jaaluta kàccoor la boo xam ne mën na xeex mën naa jam. bi mu ko waxee loolu nag ne ko da ngay teg ne sa mbooloo ñu arrière sama mbooloo arrière ne man ak yow ñu cëppeelu ci digg bi wàcc jàkkaarloo ku ci rey sa morom jël sa mbooloo morom. Jaaluta bi mu waxee loolu Taalut dafa wëlbatiku daal di jàkkaarloo mbooloo mi àndal ne leen li mu wax ndax ànd ngeen ci la Daawda nekk xale ba tuuti génne ci biir mbooloo mi. ñu ne ko ñun dey koo ci yebal ci ñun dana xeex yi jàmbaar nag ñoo wax loolu ragal yi daal di arrière. Taalutu daal ne képp koo xam ne janloo nga ak Jaaluta mi ba rey ko danaa la may sama doom ju jigéen diw sàngam xam ne kooku dafa rafetoon lool nekkoon doomi buur mu ne ma bu ma la ko mayee bu noppi lépp lu ci war maa la koy jox di la ko defal. Daawda moom daal di wàcc daal ne lool de mën na ko mu jaaxal mbooloo mi lool xale bu toll ci fukki at ak ñett jàpp fukki at ak juróom ci mbooloo mu toll ne ab buur boo xam ne ay junnite ko dar muy dëru fit. fekk moom xam na lu gaa yi xamul ndax xeer wi mu yaakaar am na lu mu ko wax te nit ñi dégguñu ko waaye nit ñi it ay ragal lañ moo tax itam aayewuñ ko arrière la wuñ ko. ci noonu Taaluta daal di wax Jaalut ne ko man dey xajuma ci yow dama lay booleeg sama ñii ba ni ngay agsee ci man. Jaalut xamal ko ne ko ñii taxuñu maa jóg koo tànn ma rey ko. Daawda daal di wàcce wala Jaalut daal di wàcc ci aw fasam jàkkaarloo ak Daawda mi ngi diir genn fettam Daawda itam diir laspeer gi
waaye ci noonu rek Daawuda daal di wàcc fett gi muy lasper gi bi mu ne ko witt rek dafa daal di dee ca saasa bi mu ko jamee rek dafa daal di faatu te wax nañ ne bi nga xam ne dafa faatu nag mbooloo mu bari faatuwaay nañ ca ndax ñoom sànni lañu def waaye yàllaay rey fa hasamuhum bi isnillaahi dañ leen a songu gañe leen ci ndigalal yàlla moo tax ñu gañe mu ne nag wa qatala Daawuda Jaaluut suñu borom may wax mu ne ci noonu Daawuda daal di rey Jaaluut wa ataahu llaahul mulka yàlla daal di ko yan nguur gu rëy wal xikmat ak xarañte mi attekat bu mag wa allamahu mimma yasaa yàlla daal di xool ci ab xam-xamu boppam la ko ca neex mu xamal ko Daawuda léegi nag bi nga xam ne Daawuda jam na ko mu daal di daanu ña daroon Jaaluuta mi daanu ñoom ñëpp daal di yuuxaloo daal di daw teg seeni lenge songu Daawuda kon mel na ne waa kër Taalut gañ nañ waa kër Jaalut ci xale bu ndaw bii ñu doon xeeb te xale bu ndaw bi ndekete xeer wi mu for moo ko xamal la fay xew ñu daal di ànd ak seen mbooloo daal di dellu am na ci sax ñeneen ñoo xam ne dañoo bind wax ne ci biir loolu Jaaluuta bi mu faatoo Taalut dafa naroon a war Daawuda waaye mbooloo mépp nag xam nañ njàmbaarug Daawuda ñu ne ko li nga waxante woon ak moom danga koy def mbaa ñun ñu gàddaay ci yow dem ci moom yaa xool lu ci gën a gaaw nga def ko. ci noonu nag Daawuda daal di ne tekk déglu kii Taaluta nag daal di koy jox soxna sam ko waxoon yeggul dara rek yàlla daal di koy jox nguur googu daal ne ko nag yaa Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi def naa la nga nekk kootaay ci kaw suuf boole naa la ci sama ñoñ ñi nga xam ne dañ may doxal ay mission daal ne faxkam bayna naasi bil xaq kon nag del àtte nit ñi ci dëgg bépp àtte boo xam ne yaa ko war àtte man maa la koy ilham xamal la ko la ja xew ndax ñaar nit saa yu ñu jotee di ñëw kenn ku ci nekk na ngay waxe ba génn ci rek ngay wax waaye la ci dëgg nag man yàlla maa la koy xamal kon del àtte ci dëgg daal ne ko nag wala tattabixil hawa bul topp sa bakkan mukk nag fa yuddi la ka dalay réeral an sabilillahi bis boo toppee sa bakkan rek dalay génne ci yoon wi la jëmee ci yàlla jëmale ci weneen yoon yàllaay wax ne ko innal lasina yudilluuna an sabilillahi ñi nga xamante ni ñoom dañoo wàcc yoon wa jëm ca yàlla lahum xasaab sadid yàlla mi ngi leen di xaare mbuugal moo xam ne bu ñëwee danañ rëccu lañ ko doon jëfee kon léegi Daawuda moom jot na ak yonant waaye yemu ca Daawuda léegi nekkut ab yonant rek waaye dafa nekkaale ab buur ba noppi nekk ab attekat wa sadatna mulkahu yàlla da daal di wax ne nguur Daawuda dama ko def mu nekk nguur gu am doole nguur goo xam ne maa ko tàggatal mboolem doj yi maa ko tàggatal mboolem picc yi ak bàyyuma yi dama ko tàggatal nit ñi tàggatal ko jinne yi ba kenn ku ci nekk ci ñoom rek yaa ngi ci ginnaaw Daawuda di ko déglu bi loolu amee nag mbooloo mi daal di wëlbatiku ànd ak Daawuda ñu jox ko soxnaam soosu Daawuda di doxal li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci moom kon léegi Daawuda yàlla defal na ko mbooloo mépp wuyu si ko yàlla daal di wàcc ci am moom ab téere bu ñu wax Sabuura kon léegi ndekete Daawuda bokk na ci yonent yi yàlla limoon doon ko wax Muhammad naan ko inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa nuuxin dama laa yónni comme ni ma yónnee woon nuuxin wa nabiyyiina min ba'dihi ak yeneen yonent yi nga xam ne maa leen yónni ginnaaw bi nuux wee wa awxaynaa ilaa ibrahima wa ismaila wa isxaaqa wa yanqub ñii ay yonent lañ wa isbaati ñii ay yonent la yoo xam ne yàlla moo leen yónni limal ko Muhammad wa Isa wa ayub wa yunus wa haaruna wa suleymaan wa aataynaa Daawuda sabura man yàlla maa yónni Daawuda ba noppi def ko téetu di ko sabura kon léegi Daawuda ab yonent la muy yonent boo xamante ni ne am na ab téere moo daldi nag tàmmali di woo nit ñi di leen jubbanti di leen gindi
am na ko ñu wax Ibnu Abbas nee na yàlla dafa dëgëral nguuru Daawuda defal ko mbooloo moo xam ne saa yu toogee ci séesam boobu rek wala saa yu guddi jotee ba muy tëdd rek lu toll ci 1,000,000 nit ak ñett ñooy garde këram ga. suddi yu na ko déedéet ëpp na ko de 4,000,000 nit ñooy garde këram gi saa yu tëdd. Daawuda nag demoon na ba tolloon ci lu mat 9 soxna ak 9 téeméeri jabar yu manki benn Daawuda amoon ko. kon Daawuda ku amoon nguur la am mbooloo amoon na nguur gu mag am mbooloo mu bari mu ko daroon. benn bis nag muy li nga xam ne moom la nit ñi di taqal Daawuda di wax ne yàlla da koo teg am nattu te ci jigéen la ko tegee. te bu leen fàtte ne téere boobee di Sabuura yàlla da cee wàcce lu toll ci téeméeri saar ak juróom fukk. téere ba téeméeri saar ak juróom fukk moo ci ne woon. walam yakun fiha xalaalan wala xaraam ñoom nag ba téere bi wàccee araamu luñ ci woon daganu luñ ci woon waaye dañ leen doon nettali ci ñu baax ña fi jaaroon yoon wi ñu jaaroon ba am lañ bëggoon. bi nga xam ne nag Daawuda nekk na ci nguur gi muy loolu ñu ko tuumaal dañuy wax ne benn bis Daawuda dafa toog am jenn jigéen ju ko romb moo daan ne cëy ak a neexoon mu nekk sama soxna. bi mu waxee lool rek wax nañu ci la ko yàlla mere ba teg ko natt bi mu ko tegoon. am ñu ne déedéet dafa amoon ci biir taalibeem yi muy ñi ko daroon di saxaabaam yi ku ci amoon soxna su rafet Daawuda bëggoon soxna si lool. bi mu wootee benn xare nag daal di yabal saxaabaam boobu ngir mu dem mu bëggoon bu demee mu faatoo fa ndax mu mën a doon kooka. wax nañ ne bi nga xam ne dem na ca xare ba nag yàlla dogal mu faatu moom góor googee bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo dar Daawuda. ñu ne Daawuda bi mu déggee loolu da caa kontaan. ba mu demee ba ku jigéen kookee toll fu ñu ko waree jëlee soxna Daawuda ko jël te wax nañ ne kooku sax moo mujj jur Suleymaan. bi loolu amee nag Daawuda moom yëgul lu yiir ci géej gi ndakate am na musiba bu koy waaj a dikkal. bu daan tëdd wax naa leen lu toll ci 1,000,000 nit ak ñett ñu daan garder këram gi. bu daan toog di waxtaan jinne yi dañuy ñëw toog nit ñi ñëw toog saytaane yi ñëw toog ku ci nekk da nga daan déglu li muy indi. moo tax ñu ne bu fekkee daa dem ba daan waxtaan lu toll ci junni yonant ñu daan toog ci wetu ndeyjooram wetu càmmooñam junni nit toog ca ngir di déglu lu muy wax ak di ko bind. yàlla yi def doon ko baat bu neex boo xam ne bu xase bay jàng Sabuura picc muy naaw sax da ngay taxaw. buy sàbbal yàlla dojo yépp ànd na moom di sàbba. buy tudd yàlla picc yeeg jur gi lu ko dégg da naan teg nit ñi ak jinne yi ñëpp ay ñëw di déglu yàlla ko jagleel loolu ndax yàlla lu fi waay am moo la ko jox. mbir moom nag ci kanam tuuti liy firndeel ne loolu moo tax yàlla teg ko joono boobu bi mu tëddee ba guddi jot nga xam ne mboolem ñiy garder kër gi tëj nañ lépp lu jëmoon ci buntu kër bi mu dugg ci biir tëdd. ci kanam mu dégg ñaari xale yu góor yi wax mu tiit daan ne bëreet jug toog ne leen yéen fu ngeen jaar ba ñëw fi. sama kër gi ni mu amee sécurité ak ñi ko yor di ko garder lu ñu xoole ba ngeen jaar fee dugg te yëguñu leen. mu ne ko loolu lépp jotal lijjanti ñun dafa am mbir mu ñu fi indi bëggoon la ko wax ngir nga leeralal ñu ko. Daawuda ne leen mbir moom mooy lan. mu ne ko kii de dafa am 9 nag
ak juróom-ñeent maanaam téeméeri nag yu manki benn man ma am benn nag rek ma ne ko léegi nag dama bëggoon a jël sama wenn nag wii boole ko ci say nag ñi bokk nga man maa dimbali yenn waaye moom nag deful loolu daa jël sama nag boole ko ci téeméeri nagam bàyyi mu may xoole Daawda daan ne ko lan moo gën a ñaaw jooju jëf ndax nit lépp lu ko yàlla may du ko gis da koy xeeb leen lu mu gis bëgg ko da ko ciy dolli daane jooju jëf jënn jëf gënu koo ñaaw mu ne ko moo ne loolu de mooy yow de yaa jël sa benn taalibe yaa jël sa benn soxna saxaaba yàkkamti woon lool mu faatu ba nga jël ko boole ko ci sañu Daawda dal di tiit mu ne ko ñun nag dun ay nit ay malaayika lañ bu ñu ñëw ci kër fu ñu neex lañuy jaar fekk ne Daawda moom da daan def bu guddi jotee wala bu ngoon jotee muy génn di wër ci dëkk bi ñu bari xamuñu ko dañuy dégg turam muy laaj waaw buur bi nekk ci dëkk bi wala yonent bi nekk ci dëkk bi ñu koy wax Daawda du ngeen xam ci moom bu ko defee kenn ku nekk rek di wax li nga xam ci moom ku ci nekk rek li nga xam ngay wax ci moom benn bis yàlla yónni benn malaayika mu yor jëmmi nit taseeg yonent yàlla Daawda di nuyu ak moom daal koy laaj ne ko ndax xam nga Daawda mu ne ko waaw mu ne ko loo xam ci moom mu ne ko Daawda day kenn gënu koo baax kenn gënu koo jub waaye benn cat rek la am mu ne ko cat loolu mooy mu ne ko du lekk aw ñaqam li muy dundee saxaabaam yee ko koy jox te daa waroon di ñaq di dunde comme ñoom bi mu ko waxee loolu rek Daawda daal di tiit daal di demaat nangootu te dund mukk ci baytul maal li muslimin muy xaalis bi jullit ñi di dajale di ko dénk ak mu leen koy laaj mu ne duutu ci lekkati day dem nag daal di nekk ab uude yàlla daal di koy tàggatal weñ yépp nag bépp weñ gu mu lal rek yàlla def ko mu nooy neex a lal gépp weñ gu mu yor rek yàlla yombalal ko léegi nag ci loolu muy defar ay fitt di defar ay jaasi di defar ay yëre yi nga xam ne moom lañuy sol bu ñuy xeex ba ay bal du leen dugg nit ñi ñëw jógee fu ne ci àdduna bi di ko jënd seet ci moom mu leen koy njaay mu seer ngir mën cee dund bàyyi alali jullit ñi muy dunde léegi nag Daawda kon dugg na ci wàllum defar yi weñ yàlla yombalal ko mbir mépp daal di koy sant nag ci nangu gi mu nangu ne wàcc na yoon waaye nag Daawda nekkoon koo xam ne dafa bari woon i soxna bari woon ko lool sax bari woon mbooloo yàlla tàggataloon ko doj yi tàggatal ko njanaaw yi comme ni ma leen ko waxee léegi Samwil moo nekkoon yonant bi Taaluuta ab buur la woon boobu jullit Jaaluuta buur bi yéefar la woon ñoom ñaar ñi bi ñu jotee Daawda ca la jaare woon rey kooke nga xam ne moo di Jaaluuta Daawda nekk ab yonant mboolem janaaw yi su Daawda jógee di sàbbal yàlla ñoom ñëpp dañu ànd ak moom di sàbbal yàlla te ñoom itam luñ ci wax mbaa luñ sàbbal yàlla Daawda dana ko dégg yàlla it dana ko xamloo kon Daawda amoon na nguur gu rëy rëy yàlla ko may muy nguuram googu sunu borom jox ko ndax wax naa la ginnaaw bi mu reyee Jaaluuta wa hasamuhum bi isnillahi dañoo songu ñooñu ci ndigalal yàlla wa qatala Daawuda Jaalut Daawda rey Jaalut wa ataahu llaahul mulka yàlla ndekete mooy joxe nguur jël Daawda jox ko nguur wal xikmata atte be xereñte gi yàlla yee ko wa allamahu mimma yasa yàlla moo am xam-xam moo xool ku ko soob mu xamal ko la ko soob xamal Daawda la ko soob kon Daawda mujj doon ab yonant di ab buur doon ab attekat mujj nag yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ko moom daal di koy xamal mboolem lu njanaaw yi di wax mboolem lu picc yi ak doj yi di wax yàlla xamal ko Daawda daal di koy def ab xalifa mu nekk ci kaw suuf
di ko wax ne ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi kon Daawuda nag te xalifa bi yàlla la woon ci kaw suuf kon kay faxkum bayna naasi bil xaqi del atte ci dëgg dëgg na ki ko atte mooy ki xam dëgg Daawuda yàlla ko xamaloon dëgg di ko atteloo dëgg wala tattabixil hawa fa yudillaka an sabilillahi di ko wax ne ko nag bul topp mukk sa bakkan ndax boo ko toppee dalay joxoñ jëmale ci weneen yoon wudul sa yoonu borom bi daan ne ko nag innal lasina yudilluuna an sabilillahi lahum asaban sadid giñ naa ne képp koo xam ne sàggan nga ba yoon wi jëm ci man nga moy ko boo liggéey mbugal mu rëy laa lay xaaree kon Daawuda dañ fas yéene àggal tey ci sun jotaayu tey bii Daawuda dafa amoon benn saxaabaam boo xam ne dafa amoon soxna yàlla dogal soxna soosu itam nekk soxna su xam ne ku rafetoon la bi nga xamee ne Daawuda yable nañ ca guerre ba yebal saxaaba ba mu dem daal di cay jaare faatu Daawuda moo mujj takk soxna soosee wax nañ ne ci la amee nag ki nga xam ne moo di Suleymaan mu yonent yàlla Suleymaan bi àtte bi nga xam ne dal na ci kawam ci ñaari jëmm yi nga xam ne ay malaayika lañ te guddi gu nekk rek bu Daawuda di tëdd fanweeri junni soldaar di garder barabam boobee muy ne nga xam ne kenn du fu dugg te amoo ndigal benn bis nag ci la tëdd ba guddi daal di dégg ñaari jëmm yu ñëw di wax mu daal di tiit jóg toog laaj leen waaw yéen fu ngeen jóge ak fu ngeen jaar ba agsi ci man xanaa romb leen ñi garder ci bunt bi ak waxtu wi ngeen fi ñëw ñooña xamal ko ne ko nag fi ñu jaar ba ñëw fi ak nu ñu def bu mu la yitteel li la yitteel mooy ab àttekat nga te dañoo jotee ñu ñaar bëggoon nga àtte ñu kenn ki daan ne ko kii day dafa yor juróom-ñeent fukki nag ak juróom-ñeent man wenn nag rek laa yor muy sama mbokk ma jël sama wenn nag wi ne ko tee ngaa ñëw ñu bokk maak sama nag bokk ci sa ñoñ di say nag waaye moom de bi ma ko waxee loolu nanguluma loolu waaye nem def mooy dafa jël sama nag di ma seetaan te juróom-ñeent fukki nag ak juróom-ñeent yi mu am doyu ko te man wenn rek laa amoon jël na ko boole ko ci bosam muy téeméer Daawuda daal di koy àtte ne ko doomu aadama day yàgg naa mel ni lépp lu ko yàlla jox rek lu mu bari da koy xeeb dana ko waaye borom juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tey xanaa war naa yërëm borom benn ba bu ko yokkulul bennam bi bàyyi koog bennam ayaa gàtt xel bi mu ko waxee lii ba noppi rek ci la ko ñooñu xamal ne ko nag ñun duñu ay nit moo tax jaaruñu fa nit ñey jaar ay malaayika lañ yàlla ñu yónni kon Daawuda xoolaatal sa bopp li ñuy wax yaa ko def sa saxaaba boobee nga xam ne yaa jël soxna am soose te yaa ngi yor juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boole ko ci sa boos muy téeméer xoolal sa bopp yaa moom àtte bi ci noonu Daawuda daal di tiit daal di jóg tiit nag di tuubal yàlla ak sujjóot di jéggalu ñeent fukki fan yoo xam ne am na ko fu mu toll lay sujjóot di ñaan yàlla di tuub di jéggalu ndax lim def mujj na àtte boppam yedd na boppam yee boppam ba mbir moomu demee ba jaaxal ko mu daal di génn wàcc fi njaboot gi topp àll bi di dem bekk ci ay montagne yu sori muy yëg di wàcc ba gis jenn jëmm ju ko jaaxal ju wéet mel na moom rek ci àll bi Daawuda dox ba yegg ba jub ko di ko woo jëmm ji faalewu ko mu di ko woo jëmm ji faalewu ko ba mu gën koo jege di ko woo jëmm ji geesu ko ne ko yow mi may woo yaay kan
mu ne ko man la yonent bi yàlla bu ñu wax Daawuda. waaye ne ko Daawuda mi nga xam ne mooy borom soxna yu bari yi, borom nguur gu rëy gi, borom fas yu baax yi, borom mbooloo mu bari mi, borom coowal jigéen ñi. ay Daawuda yaa topp sa bakkan. bi mu ko waxee lii Daawuda ne ko waaw yow mi may woowee tur yu bari yi te benn neexuma ci yow a kan. mu ne ko danga bëgg a xam man la kan rek yagsil fii. ba mu dikkee ne ko waaw yow looy def fii ak ku la fi wéttali mel na yow rek ci àll bi. mu ne ko danga bëgg a xam ku may wéttali. mu ne ko waaw. mu ne ko doxal ba fee dana am koo fa gis mooy ka may wéttali. Daawuda di waaxu ba gis benn néew bu tëdd. mu jaaxle ci ab néew nan lay wéttalee nit. mu ne ko kii mooy sa wéttal, ki nga xam ne munta wax munta yëngu munta dox munta lekk munta naan, nu mu lay wéttalee ak moom sax lu ko tëral fii lu mu def ba tëdd fii nga tax nga di ko wéttali ko. mu ne ko kii boo bëggee xam histoire am dangay dem ci bopp bi, am na benn table buñ fa bind, nga yëkkati ko nga liir ko di nga xam mooy kan. Daawuda daal di dox ba yegg ci bopp néew bi, daal di fa yëkkati fekk fa benn table ba nag ñu ngi ci bind ana fulaan ibnu fulaan, man la diw doomi diw. kon dafa mel néew bi mooy wax noonu. mu ne ko man la diw doomi diw, malikul muluk, man de borom nguur gu rëy laa woon. buur yi fi newoon yépp may woon seen kilifa, ponkalu nguur laa yoroon, dama amoon ab jay. istu alfa am, dund naa junniy at yoo xam ne dara mettiwu ma, dara naqariwu ma, lu ma bëgg am ko, lu ma yotu mu yomb ma. wa banaytu alfa qasr, junniy pale nag laa amoon, bu ma neex galayaabe, fu ma neex tàllalu, kenn du ne ma waaw kenn du ne ma déet, lu ma bëgg laay am. wa alfa madina, junniy dëkk it amoon naa ko, fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan, kenn amul ci man benn sañ-sañ, mbooloo ma daroon. wa hasamtu alfa askari, te nag junni xare yoo xam ne yépp maa leen gañe, nangu ñooñe seeni nguur boole ko ci sama nguur, maa amoon nguur. daan ne ko wa tasawajtu alfa amraatin, takkoon naa junniy jigéen yoo xamante ni ne ñépp rafet taaru, bëgg ma nag di ma doxal samay service. bis ma tëdd ci sama kër, jenn jëmm ju ndaw fekk ma fa. bis ba mu ñëwee ci man ba wan ma ginnaaw, laata ma wan ginnaaw sonn naa lool. bi ma wanee ginnaaw nag ca la mujjee bokk, tàqalikook sama kër yooyee, sama dund googee mu mel ne ko musta dund. sama soxna yi ma wan leen ginnaaw, sama pale yi ñu génne ma fa, génne ma sama dëkk bu, yanu ma nag indi ma foo xam ne mel na man rek maa fi ne, ma tëdd fi taraay bu yàgg boo xam ne xawma kañ lay jeex. daan ne lii képp ku mu yeewul ci sa dund dootoo yeewu, nakate lépp lu fi waay am bis day ñëw nga xëy bàyyi ko fi. bi Daawuda xoolee lii dafa daal di xëm. bi Daawuda xamee nag daal di jóg laaj jëmm jooju ne ko képp koo fi gis mu am ak mayit fii rek lay mujje, dangay dem bàyyi fi may gi mbaa may gi dem bala fi. Daawuda daal di jëlaat ay bagaasam fexe dellu fu mu jóge woon, te xam ne ndekki àdduna dara saxu fi. lépp lu la yàlla may rek sante ko te xam ne am nañu ko bëgg te amuñu ko, am nañu ko yoroon nit ba ko fi. Daawuda delluwaat nag ca dëkk ba, woowaat nit ñi bu baax, di leen jaamuloo yàlla, di leen tàggat, di leen xabtal ci bëgg yàlla ak di ko jaamu tey motu li leen yàllay tere, di leen jàngal tawraat. saa yu koy jàng rek nit ñeeg jinne yeeg ñépp a koy teewlu. yàlla defal ko kàddu goo xam ne kàddu gu neex la woon. saa yu doon jàng rek lu waay jàppoon danga koy bàyyi di ko déglu muy dugg ci xol yi. am ci ñoom ñu ko weddi, am na ci ñoo xam ne kenn mu leen tee weddi, gëmuñu dara. waaye mboolem ko weddi woon Daawuda rek
yàlla la rëbbal boppam alagal la boppam. kon Daawuda amoon na nguur amoon na itam ak may ñuy dem ba jënni jamono sunu borom daal di digal Daawuda nag muy ñooñee ñuy wax asxaabu sabti nag buñ ko waxee mooy gaawu bisub gaawu dafa am xew-xew bu ci amoon ci jamono yonent yàlla Daawuda. was'al anil qaryati allati kaanat xaajiratal baxri is yaxduuna fi sabti. buñ waxee samedi nag mooy bisub samedi. Ibnu Abbas ak Wahb ibnu Munabbih dañoo wax ci téere bu ñuy wax xaraisul majalis ne inna xawman min bani israil sakanu qaryatan ala saati il bahri bayna misra wa madiyan. mu ne Wahb ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas dañoo wax ni ca jamono yonent yàlla Daawuda day dafa amoon ay nit ñoo xam ne dañoo dëkke woon ci wetu géej gi ci diggante fu ñu wax Madiyan ak Égypte te mooy Misra. waaw yuqaalu laha Aylata xaramallahu alayhim sayda. mu ne ñi nga xam ne ñooy nit ñi dëkke woon ci dëkk boobu di wax ñi wax Misra ak Madiyan yàlla dafa araamaloon ci ñoom rëbb samedi ne leen na gis ngeen bu samedi jotatee bu kenn rëbbi na ñépp wéetal yàlla toog di ko jaamu bu kenn génn. bu ko defee yeneen bisi nag di dimanche ji ak altine ji ak talaata ji moom bu ko defee kenn ku ci nekk man ngaa dem rëbbi. waaye bis yi ma leen wax nag muy gaaw bu dikkee bu kenn génn ci seen kër yi. ci ndorteel li ñu nangul ko loolu bu gaaw jotee kenn du génn. waaye gis nga gaaw bi nga xam ne dañ leen a aaye génn seytaane da ci laxasu ak mbirum yàlla day def jën yi dañuy génn fees dellu géej gi ba ñuul nga xam ne loo xool ak jën lay doon lépp doon jël. waaye loolu nag mbirum yàlla la lu ñu xool rekk jën lay doon. waaye yeneen bis yi nga xam ne mooy altine yi ak talaata ak àllarba yi nag ñoom bu ñëwee duñ fa gis dara ay benn jën mooy am. bu ko defee nag ñoom ñu dem a dem ba mënatuñ koo muñ ñu am ñoo xam ne ci ñoom ñoo gën a dëgër bopp. ajjuma jotee ci ngoon gi ñu dem ca la wër géej ga def fa seeni kàmb yoo xam ne ak seeni mbaal fexe ko lonk-lonkal. bu ko defee bu jën yi dikkee rek dañ fay mën a surux ci samedi ji buñ suruxee jën yi bay des foofa buñ demee dimanche ji ñu daal di koy jëli. xam ne façon fiir bu mel noonu dañ koy def ñu nekk ci lool nag di fiir. am ci ñoo xam ne moom kenn munta wax ci ñoom lu leen yëngal dara soppeekuwul ci ñoom. am na ci ñoo xam ne ñoom samedi ja lañ jël rek saa yu samedi jotee ñu mel ne waxuñu leen ko woon daan ne ñun kat ndigal li diñ ci bëgg a gaañu ndax ñun Daawuda mi yàlla yónni mu tànnal ñu bis bi mu ñu tànnal amul mbaquus duñ gis dara dañoo muñ nag ba xàddi. xam nga nu ñuy def nag mooy ñee nga xamante ni Daawuda digalu leen di leen aaye ñoom gis nañ ci njariñ ndax ñoom seen bis bii di gaaw bu dikkee yàlla day wàcce jën yi bari lool. kon day mel ni ñoom ñi ñoo nekk ci dëgg waaye Daawuda moom di leen soññ ne leen ndigalal yàlla day jafe la laaj ay tere mit bàyyi la laaj ndax li tax mu def ko mooy dana leen nattoo
ngir xam fu seenu ngëm tollu waaye ña dëgëroon bopp ñoom dañ caa nekk rek ña dëgërut bopp it daal di ànd ak Daawda ak seeni jafe-jafe yu ñu muñ ko rek. ñi nga xam ne ñoo doon aaye ñoom def nañ li leen war am na ñoo xam ne ñoom aayewuñu waaye dañ caa maandu rek ñoom duñ rëbb bu gaaw waaye it nag duñ aaye kuy rëbb bu gaaw. ñu dem bam yàgg benn bis yàlla mi nga xam ne moom dara da koo tawut dëkk bi ñi nga xam ne dañ daan rëbb ñoom ñëpp dañoo mujj rek xëy nekk ay golo nekk ca dëkk ba di waddi nga xam ne da ngay dugg génn kër fekk borom kër ga yéeg wàcc di cëppi soxna yaak njaboot yi kenn ku ne topp ci nekk ci tey di wër bu ko defee waa dëkk bi dégg ñu ne ñi daan rëbb samedi day dégg ne ñu ne dañoo soppeeku ay golo ñu daw seeti ko Daawda xamal leen ne mbugalum yàlla mu wàcc ci seen kaw daa ne képp koo xam ne mooy nga digalul yàlla it fii rek ngay mujje. ñu dem nag waa dëkk bi di leen yedd ndeke ña nga xam ne ñoom dañoo làqatu woon ci sunu roq ñoom rëbbulu wuñ waaye aayewuñ it te golo ya lañ bokk. kon yàlla bi mu wàcc mbugalam ci ñaar ñi la ko wàcc ñi lànkoon ak ñi xamoon te waxuñu ñoom ñëpp nekki golo ci dëkk bi di wëndeelu. da ngay dikk ci kër di yedd borom kër ga naan ko lii day yaa ko yóbbe sa bopp ndax dangaa jël neexitalu àdduna jënde ko goog allaaxira te daray àdduna jëru daray allaaxira biñ leen koy wax nag ay nax ngeen ko tegoon bu ko defee ba waxee ba daaneel borom kër ga ne ñorong ca kaw garab ya doomi fekk ko léeg-léeg nga dem ci génn kër di yedd borom kër ga mu yëngal bopp waaye nag seen toroxtaange googee leen yàlla alak weesuwul ñetti fan ñoom ñëpp daal di faatu. mu mel ne kon Daawda jàngal na ñi nga xam ne ñoom ñoo jamonante ak moom képp ku gis lu baax ñu koy def ngay soññ ñu koy def bañ gën a góorgóorlu boo leen munta soññ loo ca mën a jàpp ko boo ca munta jàpp it nga yéene leen ko te di leen ñaanal waaye lépp loo gis ci lu bon ñu di ko def nanga ko aaye ci sa loxo dindee ko ci sa loxo nag mooy ci sa doole man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi bu Muhammad Rasulullahi waxee ne képp ku gis lu doonut noonu te nga am doole dindee ko ak sa doole fa in lam yastati' fa bil lisaan soo demee ba mënoo ko nag nga wax ko fa nga ko war a waxee jéebaane la nga war a jéebaane wax la nga war a wax ko nañ ko war a waxe ba mu soppeeku soo mënul loole it nag mu naqare ci sab xol nga di ko muutuwaale di ko dundaale dundu naqar ba yàlla di ko teggi waaye doo jekki rek maandu ci. ñaara ngi ñoo xam ne yonent bi dafa wax ne seen faani min ummati isaa saluxa naas wa isaa fasadu naas mu mel ne dañ na ko mooy ñan mu ne al umara wal fuqaha. Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaara ngi ci sama xeet wi yoo xam ne saa yu ñu jubee nit ñëppay jub saa yu ñu dëngee nit ñëppay dëng. ñu ne ko ñaar ñooy ñan mu ne njiit gis nga njiit saa yu la yàlla jiitalee fexee la jubal boo jubalee rek ñi la topp duñ ñemee dëngal waaye saa yoo dëngal rek ñi la topp kenn du ci ragal la dëngal kon njiit day jub ki ci topp mooy boroom xam-xam itam dafa war a jub ndax saa yu dëngee dañuy jàpp ne dëngkat daa am mbaqus mu ca ne ñëppay jéng ànd ak yow kon boroom xam-xam ak njiit saa yu ñu dëngee ñooy dëngal waa jamono. ndax ñi nga xam ne amoon nañ xam-xam gis lu ñu war a wax te waxuñu ko dem maandu nekk seen roq ba yàlla wàcc mbugalam kenn ëppalewu leen ci. te jëlee nañ ci ku ñu wax Abi Saïd al-Xudriya radiyallahu taala anhu te mooy yàlla na am ngërëmal yàlla dane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne
inna ahaba nnaasi ila llahi yawma alqiyamati wa aqrabuhum minhum majlisan giñ naa ne bu yowmal xiyaam jotee nit ki nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ba noppi mu jege ko lool ci toogaay bu doon yàlla kuy toog la ñaan ñoom diw de ñoo gën a jege suñu borom ñu ne mooy imaamun xaadil mooy njiit wala imaam bu jub kocc nekk ca la ko war nee na kooku de la yàlla gën a bëgg te bu ëllëgee da koy jagaleel boppam mooy nag wa inna ab'ada naasi ila llahi yawma alqiyamati wa asada minhum asab imaamun jaayir mooy nag giñ naa ci yàlla ne ki nga xam ne bu ëllëgee yamal qiyaam bokk na ci ñi yàlla gën a bañ te day sori yërmande yàlla mooy imaam bu dëng kon yal nañu yàlla musal ci imaam bu dëng Daawda nag nekk ak mbooloo mi di leen jubbanti di leen yar di leen jàngal tawraat di nooyal seen xol yi ci gëm yàlla moom Daawda amoon na tolloon ci téeméeri soxna kon yàlla wàcc ci moom téere bu ñuy wax tawraat amoon téeméeri saar ak juróom fukk Daawda nag dund ba ci catal dundam yonent yàlla Daawda demee bay bëgg a nelaw da doon xalaat bu fi jugee ak mbooloo mii ko dar kan moo ko war a wóotu bay doxal tey jubbanti fekk na doomam yi amoon na ci fukki doom ak juróom-ñeent yu ràññeeku waaye nag ñooñee ci seen biir Suleymaan ca gënoon a nekk gone ndax benn bis Suleymaan toog na ci buntu kër ba doon xale bu ndaw am benn sàmmkat ak benn baykat boo xam ne dañoo jotee te li leen jotele mooy baykat bi ay toolam noppee sàmmkat bi dafay jaar munta contrôler ay xaram ak jurgam yoroon ba jurga dugg ca tool ba lekk ko ñu jotee ca ba am lu leen metti ñooy léegi nañaan dem ca yonent bi yàlla ba mu àtte leen biñ ñëwee fekk Suleymaan toog ci mbedd mi doon ab xale ñu nuyu ko daal di koy laaj baayam mu tegtal leen ci biir biñ yeggee ca biir garde corps yóbbu leen bi ñu eggee ñu ne Daawda ndax waxoon naa ne Daawda ab àttekat la woon ñu ne ko ñun ñaar ñii de dañoo jotee bëggoon nga àtte ñu ki njëkk wax ne ko man dey damaa yor samay tool sonn ci lu ca war def naa ko ci dem ba tool yi mel ni mu war a mel borom jur gi jaar fekk juróom ñu dikk lekk sama tool yi Daawda daal di nangu jur gi daal di koy jox borom tool bi ne leen aco dem leen ñuy génn Suleymaan ne ndax gis ngeen sama baay ñu ne ko waaw mu ne ko lu ngeen ko doon doyee mu ne ko dañu doon àtte mu ne ko lu ngeen jotee mu leeral ko li ñu jotee mu ne ko nu mu leen àttee ñu mu wax leen ni mu ko àttee mu ne ko man de bu doon mën a nii mu leen àttee duma ko àttee nit ñi naan waaw baayam di magum jëmm di yonent bi yàlla xam li muy àtte li muy àtte ba noppi gone gu ndaw dikk naan bu doon mën a duma ko defee nii bi baayam demee ba dégg lool na daal ne woo leen ma Suleymaan mu ñëw ñu woo ko bi baayam bi mu ñëwee ci la ko yonent yàlla Daawda laaj ne ko lii nga xam ne moom laa àtte day dégg naa dangaa wax ne bu doon yow doo ko def kon bu doon yow nooy àtte mu laajaat Daawda nu àtte bi demee Daawda wax ko ni mu tëdd yëpp mu ne ko bu doon may mën a day damay wax baykat bi mu jël tool bi bàyyi koog borom jur gi it jël jur gi bàyyi koog borom tool bi bu ko defee ki nga xam ne moo doon sàmm moom mooy toppatoo tool yi jàmbur yi mu yàq ba tool yi agsi fam agsi woon ba mel na melaatoon waaye diir li mu koy yor nag jur gi moom baykat bi da koy téye di jariñoo soow ma di jariñoo doom ya lu ca juddu ci diggante bi moo koy moom waaye nag buñ demee ba nga xam ne tool yi sàmmkat bi yàqoon egsi na fa mu yegsi waatoon kee day ñëwaat jël ak juróom kee demaat jël ab toolam waaye nag la ca ruuse ci diggante ba mu ko doon yar loolee borom tool ba moo koy moom bu ko defee kenn ku nekk yóbbu wat sa alal ci la Daawda xame ne Suleymaan day lii mu wax mooy dëgg daal di koy nangul ko àtteem boobu
waaye yàlla ba muy wàcc ab àtte moom dafa xamal ne ñoom ñaar ñëpp a am dëgg waaye nag àtteb Suleymaan boobee moo gën a jub te moo gën a rafet fa fahamnaahaa Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa ilman kenn ku ci nekk la nga àtte dafa rafet waaye nag àtteb Suleymaan lañu jël foofa Suleymaan bi bàyyam demee bay bëgg a nelaw dafa dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon woo ci ñoom juróom-ñaar fukki boroom xam-xam juróom-ñaar fukki àttekat yoo xam ne ñoo nekkoon ci jamono boobu ne leen dafa am fukki laaj ak ñett yoo xam ne dafa jóge ca yàlla daldi wàcc si laaj yooyee nag Suleymaan mii lañ ma ko laaj lool laaj kenn xamagu ko kenn gisagu ko waaye su ma ubbee laaj yi dama koy laaj benn bu ne bu ko tontee ba mu mat mooy ki ma fiy wóotu bu ma fi jógee moo yor nguur gi ndax nguur gu mel noonu su ko daaw di organiser wul lu njëkk mu fi jógee bu fi jógee rek dana indi coow ci ginnaawam te kuy dund yi da nga fi mas a jóge daaw daa dajale njaboot gi mbooloom yépp toog mooy leen fukki laaj yi ak ñett moom laa am yéen laaj ko Suleymaan bu tontoo lépp rek dina ma mate sakk ci nguur gi dana ma mën a wóotu su ma fi jógee di àtte kon fukki laaj ak ñett yooyu ab téere la boo xam ne ci asamaan la jóge rek wàcc bi téere bi wàccee mu ne ko nag laajal maa ngi jël sama lépp sukkandiku ci yàlla yàllaay kii xamal ku fi xam kon maa ngi lay diglu ak say laaj ba xam lu ma ci yàllay xamal Daawda nag war a tàmbali laaj yooyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf